ñu bëgg ñoo dox loolu la neen dañuy sonal seen bopp ñoo do am jërëjëf arrestation yi muy def effet bi bis bu jugee bu conséquences yi feeñee baaxul ci réew mi réglé wul dara bis bu Macky Sall waree wàcc du yokk benn fan parce que day fekk suñu borom du ko wàcc lii Ousmane Sonko am lu yàlla def la du nit moo ko mën a dindi il faut ñoom ñu comprendre ne boobu ba léegi li ñuy def yépp day may Ousmane Sonko ay nit da koy yokk popularité day tax sénégalais yi gën koo bëgg day tax nit ñi mu gën leen a jaral li nga xamante ne loolu la leen jaral parce que nag sénégalais yi dañoo sonn ci dund ci ndóol te nit soo demee ba commencé am yaakaar ci dara dafa am lu mu lay jaral boobu mu lay jaral nag mën na laa yóbbee lu ne te ñoom état nañu xam ni nit ñi dañoo bëgg a génn ci coono yi ñu ne dañoo bëgg bu ñu gisee seeni doom di màgg ñu xam ne am ci ñoom yaakaar ni ñii bu ñu màggee daañu tekki daañu mën a yor seen bopp dafa am loo xamante ne kenn mënu ko rafetlu nit ku génn di naqarloo wala di bégee nga jël ko faat ba kanam loolu kenn mënu koo rafetlu kenn mënu cee ànd kon nag nañu xam ni lii am nii du defar réew mi li koy defar mooy képp ku indi sa xam-xam ñu xool la xam ne boroom xam-xam nga dañ laa war a contacter jokkoo ak yow liggéey ak yow même bu fekkee opposant nga tubaab yi loolu la ñu rawee tubaab du bokk ak yow li muy wut wala yoon waaye bu xamee ne dangaa yor xam-xam boo xamante ne moom xam-xam bi mën na kaa jariñoo daf koy jaral mu bàyyi boppam ñëw ci yow fexe ba seq ak yow waxtaan woo xam ne yéen ñaar di ngeen mën a ànd defar réew mi xool leen réew yi tubaab yi ay coalition yu dul jeex nga fay gis waaye néew na loo fay gis lu mel ni li xew Afrique rawatina Sénégal transhumé bi mel ni tulleeg màlle te tubaab yi li nga fay gis ay transhumance du ma ne amul de waaye bariwul élection day ñëw ba jeex man dëkk bi ma nekk élection am na fi ba jeex romb ma ci dëkk bi benn rek laa wax benn foo xamante ne ba yàlla ñu dajale nit ñi ñu taxaw di wax suñ koy def ñi nga xamante ne dañoo am carte parti ñoom ñooñu la ñuy woo daje ci benn salle bu mag def seen discours ku ne wax suñ paree dem su vote jotee ñoom seen discours yooyu ñu defoon nit ñi nga xamante ne amuñu ay carte suñ gisee discours yi ñoom ñooy décider ma voteel parti bii wala ma voteel parti bee convaincre askan wala convaincre ay nit pour ñu voteel la loolu jarul fay ay millions ay car dajale ay nit loolu jarul opposant bu génn nga jël gendarmerie ne ko gazel nit ñi te yow nit ñooñu ngay gazé yow maintien de l'ordre nga bëgg a def mais yow après yaay mujjee def désordre bi ndax yow yaay gazé nit ñi te nit ñooñu ngay gazé ñooy askan wi kon yow da ngay defar wala da ngay yàq kon dafa am loo xam ni lii di xew ni Sénégal jamono bi lii mënta développer am réew maa ngi leen di jaajëfalaat encore ci abonné yi maa ngi koy gis ak like yi yëpp ak partage yi gis naa ko maa leen ci jaajëfal bu baax a baax parce que dina tax sama message gën a jàll ndax su ma sañoon mu gën a yaatu bu ma sañoon dinaa live ba Antoine Diome dugg ci live bi bépp sénégalais bu ko bëgg a poser ko question mu tontu parce que gis nga askan njiit da ngay jege sa askan njiit da ngay xool fii metti nga laal ko tey ji nii Ousmane Sonko li tax discours am ñu bari di ko suivre c'est parce que li ñu bëgg a dégg ak li ñu yaakaar ak li ñuy wut loolu la leen di joxoñ di leen ko wax ak di leen ko wan ndax Ousmane Sonko tey bu bëggoon ay milliards da koy am te du politique day bàyyi politique waaye loolu yëpp da koo xañ boppam jël bakkanam risqué ko may profité waale foofu ñu bari dañuy wax naan diw indiwul doomam diw kenn gisul doomam yow indil say doom ma leen di wax ni
mais nit ku joxe bakkanam moom en personne waa kooku boo ko laajee doomam xanaa yow dëmm nga ngeen baal ma ci kàddu yi waaye nit ku risqué bakkanam ñëw nga xam ne kii mën na cee ñàkk bakkanam mais kooku boo ko laajee doomam yow xanaa est-ce que yaa ngi xalaat xale yi ngay gisoo seen baay ci télé bi kon kay da ngaa waroon wax xale yi kay ana seen baay wala xale yi ana seen yaay lan moo tax ànduñu ak seen yaay kon benn bakkan ci benn kër bu jugee di xeex dara kooku représenté na kër ga yëpp loolu laa bëggoon dugal foofu beneen bi ci des mooy état bi tëjaate bi ak jàppaate bi ak xoog tiitalaate bi ak dàqaate bi loolu day tax ñoom dañuy gën a sori askan wi rek askan wi di leen gën a mere li ñu war a def mooy nañu fexe xool lan mooy tax liggéey am nit ñi commencé di liggéey xale yi commencé di am liggéey nañu fexe xëcc ñi nga xamante ne ñooy jënd suñu or bi ñu koy transformer Sénégal di ko fa defaree ay bijoux ñi nga xamante ne tey. waaw thème bi injustice dans la manière générale wala assez particulier. non injustice bi xam nga ni fépp la en manière générale. parce que mënuloo ko canaliser ci benn mbir rek ndax dafa bari. te li ci gën a fes mooy jamono ji li ñuy teg Ousmane Sonko ak askan wi nga xamante ne ñu ngi leen di rey ñaar yooyu moo ci gën a fes waaye bari na mais ñëw ci rek boo ci ñëw baax na. d'accord xam nga tey. man suñuy wax injustice am na lu ma ci dund. man à tout moment su may expliquer damay du ma ne dégg naa wala gis naa. wala dañ ma nettali man dama naan man lii dama ko vivre. parce que ñun dañu bokkoon ci déflaté Covid 19 bi dañ doon liggéey ci benn hôtel. bi ñuy liggéey ci benn hôtel état Sénégal jël xaalisu Sénégal jox hôtel bi. ne ko pour mu conserver employé am. léegi hôtel bi pour mu profité ci loolu. waaw dafa profité ci loolu. ne day wàññi personnel bi. alors que moom encaissé na ci xaalis bi ba pare. léegi jëlaat ay pères de famille ay mères de famille dàqaleen. mais hôtel boobu nan la loolu. hôtel boobu nan la tudd. hôtel Teeru bi. ah hôtel Teeru bi la. Teeru bi la waaw. xam nga loolu injustice la mais ñun yàlla dimbale nañu man maa ne woon tête de liste. ok maa ko doon xeex man ak ñi ma àndatoon ba yàlla dimbale nañu. ñu condamné leen. léegi man fi may dikk. waaw condamné leen léegi deuxième kii point bi may ñëw mooy li ñuy teg Ousmane Sonko. waaw. buñ seetloo ku ci nekk bi nga juddoo fi nga war a juddoo. waaw yàlla def la sa papa dugal la école. waaw nga jàng fi nga war a jàngee. yow da nga am sa choix boo def. waaw. choix bi mooy lan soit da ngay utiliser sa intérêt personnel. waaw wala nga utiliser intérêt boo xamante ni Sénégal yépp ñoo ciy gis seen bopp. waaw. kon man je me dis que ne président Ousmane Sonko dafa jël seetu. teg moom dafa nekk miroiru Sénégal. parce que man argument bi may utiliser ci moom. mooy ki def 15 ans impôt et domaine. waaw. ne leen état su munee génne benn dërëm bu ma sàcc. waaw na wax. waaw. loolu bu fekkee ne mag ñi li ñu doon jàngal nit da ngay gore. ba xëy dee am jom di liggéey parce que bu fekkee da nga jàng yàlla dimbale la nga dugg fonction publique. waaw. nga ne man bi ma commencé am ak justice problème mooy 2016 bi ma duggee ci politique. ñenn ñi di wax ne bu fekkee ne moom day woote gatsa. na woo ay doomam wala affaire yooyu noonu. waaw. tey bu fekkee ne li muy xeex sotti na. waaw du jël jox doomam wala mu jël jox magam wala mu jël jox rakam. parce que ki la dig voilà ki la jox ndekki bu la diggee añ nga gëm ko. dëgg la parce que man damay gis ne cohérence su discours am. waaw. démb lim la doon wax démb ak bërki démb ba tey ci loolu la nekk. ba tey soppeekuwul. waaw. ndax nit ki tey bu fekkee ne. manifestation am na. force de l'ordre yi ngay teg pour ñu tere manifestation bi yaakaar naa ñu encadré ko moo ko gën a yomb. moo ko gën a yomb dëgg la. tey actuellement nii convoi bi ko topp tey convoi bi ko topp. waaw pour nekk rek xañ ko ne ko bu mu jaar ci dëkk yi bu mu jaar ci dëkk yi. perte yooyu noonu. ñaata perte te am na benn nit bu gaañuwaat Kolda. xaalis bu bari loolu bu ñu ko encadré woon. waaw
buñ ko encadré woon mu daw génn moom yaakaar naa loolu moom moo gën a yomb. loolu moo gën a yomb ci moom. te benn affaire gis naa benn affaire nit ñi di ci focaliser wu. waaw mooy convoi bi mu bàyyi détaché wu ci convoi bi. waaw jël oto bu ndaw pour dugg Vélingara. waaw. man je me dis que ne on doit pas se réjouir de la situation. waaw malgré que compliqué na. waaw parce que c'est pas sûr nit ki bu lay rëbb àllab kese. waaw nga détaché wu ci convoi loolu wóorul. waaw. La responsabilité des patriotes est engagée à ce que prend ses responsabilités mooy lan ils n'ont qu'à prendre toutes leurs responsabilités ku jógee dëkk di ñëw nañ ko bàyyi mu dugg Dakar mu jeex. waaw mais di ko kal fii di ko sotti fii di ko ba am na benn kiyam benn garde rapproché am dañ ko dóor grenade lacrymogène loolu dañ koy ñaawlu. waaw Sénégal nag toll na foo xamante ni la quasi totalité ñoom il préfère ne sama yoon nekkut ci. waaw ñun ñu dëkk ci àll bi. xam nga parfois daay day am daay mooy da ngay toog a toog rek safara nekk ci àll bi. waaw léegi nag mag ñi dañ naan ne dem leen ngeen xoddeeku mooy da ngay dem si gannaaw kër gi. fi ñu def dugub ji. waaw war koo bojju. da ngay dem rato ci pegg bi rato rebord bi quoi. xoddeeku bala ngaa lakkale. waaw. voilà léegi nag. ku ci toog noppi. boo yaakaaree ne daay gi bu ñëwee du yegg si ci yow. walaay bu daay gi ñëwee yow ak sa mën na la lakk ba yàqal la. dëgg la il est temps à chacun ku ci nekk génn wax peut-être wax ji ngay wax. yàlla mën na def wax jooju mu barkeel ko à ce que mu toq ci nopp yu baax yi. ñu arrêté li ñuy def. dëgg la mu toq ci nopp kilifa yi. très sincèrement man je suis vraiment déçu. damay sax am gàcce. pour ceux qui disent que nag Sénégal non dëkk bi mu ngi liggéey nangam sangam man de tukkiwuma génnuma waaye actuellement je suis au Maroc. ok mais li ma gis fii. saa yi dëkk yi xaw ma yeneen dëkk yi nu ñu mel de mais fi ma nekk fii nii. est beaucoup plus mieux que Sénégal parce que boo xëyee. tey yaa ngi fii suba yaa ngi fay ainsi de suite yaa ngi nekk sa liggéey. boo xëyee yaa ngi xool lan ngay def am ainsi de suite mais mënoo liggéey parce que saa soo xëyee nga dégg ne Sénégal ñu ngay xeex ñu ngay sànnante lacrymogène ñu ngay def lii ñu ngay def la yow sa bopp sax du tranquille. Psychologiquement tu n'es pas tranquille. et man je lance un appel solennel. gis nga bu ëllëgee. bu ëllëgee li ñuy def nii. ñu jàpp ne Sénégal nanguwut jaay doole d'accord. mais ñu ku ci nekk yaa ngi def nit ñi ñu ngi lay bàyyi xel nit ñi ñu ngi lay seetaan nit ñi ñu ngi lay gis. mais bu ëllëgee tamit li ngay def nii bu ñu la fayee nga mer. bu ñu yaakaar ne askan bi dañuy tourné waat di leen jàppale. parce que ñoom liñ leple woon la woon. dañ koo leple woon. dëgg la ñu ngi def rek nit ñi ñu ngi leen di gis te vidéo yaa ngi fi parce que fu mu toll nii safara bi mu tàkkee ñi doon toog ci télé yi di wax ñooñu ñoo xambu saytaane bi. dëgg la ñoo ko doon xambu. ñoo seen wax jooju noonu moo tax ba mbir mi tey fi mu yegg si fii mu yegg si fii. dëgg la nga dem ci télé. di wax li ngay wax yow xamoo ci dara. te leer na la leer yàlla ne yow sa kër gi nga dëkk moo ëpp problème sax problème bi ngay lijjanti. dëgg la. nekk ci télé yi di ratatati nekk ci télé yi di wax nekk ci télé yi di yàq loo xamante ni yow muy ministre muy directeur ñoom lu ñu leen falee. kenn du toog ba wax bilan ne man lii laa liggéey dans 6 mois bilan trimestriel bilan semestriel. kenn du toog ba wax ko. lan la ñuy wax Ousmane Sonko suba Ousmane Sonko ngoon Ousmane Sonko suba Ousmane Sonko ngoon Adji Sarr suba Adji Sarr ngoon. et en fin de compte boo xoolee ci procès bii ñu génn sax ci bassesse yi ñu yóbbu. c'est une catastrophe naturelle. pour dire vrai on est à 8 mois wala 9 mois maximum ku ci nekk fa ngay liggéeyee bi la sa papa dugalee école ngay jàng xamoo président Macky Sall xamut la. yow dugg nga ci fonction yow yaay jël sa propre responsabilité waxuma ne nag li ñuy def président moo leen ko sant wala xaalis moo leen ci dugal wala nangam sangam. ku nekk am nga ci mais borom bët bu rëy bi ku ci nekk am nga ci sa propre responsabilité. man mi jënd sama connexion. ñëw sa live. waaw ñëw sa live nii dugguti ci waxtaan ak yow. su ma fi ñëwoon ne la suba aras laay fanaan nga ne ma xam nga lu ma lay yëgal génnal sama live bi man yëfi ñàkk fayda yooyu noonu dugguma ci. kon ku ci nekk booy wax. non c'est juste que ku ci nekk rek sooy wax wala booy def da ngay xam ne suba li nga def nii. yàlla su la ko nattoo woon keneen def la ko di nga ci am xol bu naqari. dëgg la. man li may wax très sincèrement ça me tient à cœur. te fépp fu ma mun ci dem l'autre jour je l'ai dit avec mbër yi je pense que ci yow la woon. waaw.
tu te rappelles waxoon naa leen ne ñoom li undu affaire yi xaw ma tey xaw ma suba dina feeñ wallaahi nii laa la ko waxee woon. waaw mujj naa feeñ sax mujj naa feeñ. te feeñ na gis nga nit. mujj naa feeñ dëgg na. lépp loo xamante ni yaa ngi koy def. di ci sóor doomu aadama li ngay def du barke li ngay def du baax. jërëjëf nit booy def da ngay def te yàlla tax wallaahi man gis nga peut-être avec le temps yàlla mën na def on échange des numéros on discute ainsi de suite. dëgg la man je suis jeune. mais kenn du ma dugal ci yëfu ñàkk fayda. dëgg la kenn du ma dugal ci loo xamante ni ndax tey muy juge buy jugé dossier Adji Sarr Sonko. dossier Adji Sarr Sonko. seen ambassadeur kër la. sëñ Babacar ñu ngi lay moom mooy seen ambassadeur kër. nga daaneel foofu moom moo nekk seen ambassadeur papam. waaw d'accord moom moo nekk ambassadeur ñëpp. kon ce qui dit que ne moo nekk ambassadeur yónnent bi parce que tey dafa téye drapeau pour def benn mbir kon suñ demee ba toll fii nii. que chacun prenne ses responsabilités ñu jël yu dëkk bi soit on déconstruit pour construire. soit on continue lii mënul continuer. ñu ngi lay jaajëfal et ñu ngi lay suivre bu baax a baax a baax. ñu ngi jégalu nag ñëpp ñu ñuy seetaan lii c'est mon